aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi suivre lamb actualité lamb te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV jeudi le 9 juillet ci atum 2020 ñu xëy ñëw ak yéen ci journalu sunu lamb fekk fa ñaari champion bokk na ci ki nga xam ne moo di Boy Jaxaaw ak ki nga xam ne moo di Tigre Junior ñu ñuy xamal ne combat ngi noonu combat la boo xam ne combat l'espoir des dangereux la waaye ba tey ci xëtum sunu lamb fekk nañ fa ki nga xam ne moom moo di Sitor Ndour ak ki nga xam ne moo di président Alioune Sarr bu CNG ñuy xam ne président Alioune Sarr tollu na ci 5000 personnes yoo xam ne ñi ngi réclamer ngir mu bàyyi ci li nga xam ne moom moo di CNG waaye ba tey nag loolu li tax mu mën a am ak ki koy amal mooy ki nga xam ne moo di ministre Matar Ba mi nga xam ne moo yor wàllu sport ndax moo mën a def li nga xam ne moom moo di arrêté de ministériel ngir mu bàyyi fi waaye ba tey ci xët mu njëkk sunu lamb ñu fekk fa ki nga xam ne mooy préparateur mystique bi nga xam ne mooy préparé ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux ñuy laaj ndax ki nga xam ne moom moo di Tapha Gueye moo nar a préparé ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux ci digganteem ak Balla Gaye 2 ndax dañoo gis ne combat Balla Gaye ak Modou Lo ki nga xam ne moo di Moustapha Gueye doon na jàppale ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2 waaye ba tey ci xëtum sunu lamb fekk fa ki nga xam ne nii moom moo di Lac de Guiers 2 mu sibile ñaari adversaire bokk na ci ki nga xam ne nii moom moo di Eumeu Sène ak ki nga xam ne nii moom moo di Tapha Tine ñaar ñooñu daal kum ci am ci mu bëreeg yow baax na ba tey tamit ci xëtum record ñu fekk fa ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux muy xam le ne daal moom li yitteem ak yéeneem moom mooy muy jël couronne bi daal di ko yóbbu fi nga xam ne nii moom moo di Fass roi des arènes bi daal la soxla jamono ji mu toll nii waaye ba tey tamit ci record ñu xamal ne ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux dafa jël combat de danse ci digganteem ak ki nga xam ne nii moom moo di Balla Gaye 2 Gris Bordeaux combat danse la ci moom waaye ba tey ci xëtum record ñu fekk fa ki nga xam ne moom mooy Mohamed Ndao Tyson muy xam le ne def ki nga xam ne nii mooy écurie Bul Faale jamono yi dafa toll ci maanaam fay ndax écurie Bul Faale daal maanaam saison yi ñu weesu lim ci am ci ay combat niiw na lool 2015 ba 2020 maanaam 5 saison yoo xam ne ñu romb nañ ko 14 combat rek la ci Bul Faale am kon Bul Faale dafa aw ci tànki fay waaye ba tey ñu dem ci jalgati lamb fekk fa ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2 ak rakk ja di Sa Thiès Balla Gaye 2 naan ko bii yoon day sama combat ak Gris Bordeaux dinaa ko daan ba toog ci kawam ngir mu gën a leer waaye ki nga xam ne mooy rakk ja di Sa Thiès ne ko sama diggante ak ki nga xam ne nii moom moo di rëg-rëg day ku ma ci fay kase bu baax dinaa ko bëree incha allah ndegam soob na suñu waa mbokk yi kii di laaj ab laaj di ma laaj naa man ndax lamb ak jamono yi ñu toll ci coronavirus bi ndax lamb duñ ko def huis clos ma ne ko loolu da nga koy laaj ñi ngànk lamb ndax lamb dafa bëri njaboota bëri na ñuy jaay gerte caaf bëri na ñuy jaay rëdi bëri na ñuy jaay li nga xam ne moom moo di si bëri na itam ñoo xam ne dañuy jaay màdd kon lamb buñ ko defee huis clos du arrangé njabootu lamb loolu da nga koy laaj waaye CNG mbokk yi fii lay xewee ci Bawal TV ak actualité lamb di leen ko suivre du ne kenn bu ma topp waaye ku jooy dëpp jërë ngi